sama gars maa ngi fii si Zal Shop centre Elimane Ndour bi ñaar la booy. 78 372 95 35 waaw waaw 372 waaw 95 waaw 35 waaw Zal Shop centre Elimane Ndour sama gars tey dama ñëw wax ci concert yu Youssou Ndour bi waaye Youssou Ndour jommalu leen Zal ngeen foog Youssou Ndour dama lay jinne ah man de ku ma xool Youssou Ndour man dafa naa ne waa TFM rek fay na si concert bi non foofu ay jinne fa na non loolu leen ko non lii ëma ah c'est non Youssou Ndour am na gàllaaj ah te lii moo tax Macky Sall gagné bi passé moo ko alay jinne non Youssou Ndour baaxul non Zal non c'est Youssou Ndour baaxul man bëgguma woon mu fees man su may di xaru man dama bëggoon mu échoué man partenariat Sonko la man bëggoon mu fees. fan si Waly. ah non ba du ma fan sa bu ma saagalu du ma fan sa Waly de Waly dafa war a tëgg de comme fan sa Waly yi kontaan nañu. déedéet fan si Waly saa bu ñu wér di xaru. ay yu booy bu dugal ci fan sa Waly yi de man daal xam naa ne Youssou Ndour daa am gàllaaj. non ah benn affaire la. c'est moo fi ne de gars yi nañ ko nangu rek. ah moo seen papa. Youssou Ndour mooy seen papa. ay fii Waly fi na nga naan Youssou Ndour ñun Waly lañu wax. Youssou moo seen papa Waly. ay jinne ko feesal. loolu du Youssou Ndour Youssou Ndour amul loolu. barki yàlla Waly moo seen papa. ay jinne la ay jinne la. nañ dem rek. ay jinne la. waxal Waly mi. waaw yow Oustaz Modou Fall la yóbbu. titi këccëb yaa xarañ concert bi fees. waxuma la ma ne la Waly doo bëri si déwén boobu noonu Allemagne bi fu mu laa xam nar a bàyyi nag. Allemagne bi de man fi laa jógee dem man Waly du ma ko seetaan ñun Waly lañu faral. Allemagne bi lay daanu. bu daanu waaye ko farama ren ñu daanu bu ko feesul bu ko feesul gars yi yëpp loolu la ñu xaar léegi. waaye ñu day bàyyi ñun suñu yoon new si leer na ma dina fay ñun Waly lañu faral. waaw leer na ma dina jënd 1000 ñun Waly lañu faral. Waly dina jënd 1000 billets. waaw yow bàyyi boo de xam nga ñun daal dañ ko feesal lu ñu def ba feesal ko suñu yoon new si. dina jënd 1000 billets pour may ko. dinañ ko feesal daal en tout cas. pour que bersi bi rek. dinañ ko feesal de. bi moom mooy loolu. du gaaw a amaat lii ay jinne la. lii du neen Youssou Ndour ma gàllaaj. gars yi bu ñu wéet di xaru. bu ñu wéet di xaru. Youssou Ndour booy bersi bi comme combat Eumeu Sène Bombardier ñëpp wax ne Eumeu Sène day daanu mu ñëw daan am na gàllaaj de daal tu bettu la dañ ko seeti de. man biñu ne xool TikTok bi laa jàll dañ ko seeti. non ci mi kaayam baax na xool TikTok bi laa xool ne nii gis ko sol tërëj pour man Wizkid wala Davido mooy concert ma ne nii dégg Africa United ma ne pra doomalaan bi du ko feesal